yagnati amna fi ngeen tok dem ay ay lu mat juroom ben no xamné ay nar lañ ay mauritanien lañ ay tali de sutu ba tok nañ fi ñu wax né amna ku ma sa laaj ben nar né ko ndax xam nga cheikh khadim mu ne ko dédé mu ne ko wax légui yow ci kilifa diiné yi té nar ba ñu xam suñu sénégal dégg wala mu ne ko ko xam nak yow ci kilifa diiné ko ci gëna rañ mu ne ko man cheikh mbam kep la xam cheikh ahmad mbam mu ne ko nak mom moy khadim wo so mo cheikh khadim ndax mauritani séré jey def kenn ku ne sa quartier wala sa dëkk wala sa région bala nga xam ben kilifa diiné même xalé yi ko ci mbéd ni cheikh ibrahima ngay ñëk xam yegg na ci man ñu suma koy dem mbolem kay ñu leen def recommandation ñu leen defal yépp kenn ku ne xam na ni ñoom fo jall ñu lay contrôler ñu ngi seet ñu ngi def yi noonu fuñ la taxawale ci bato di bëgg seet say kay ki nga àndal bu ne ki sëb cheikh ma bambala rek lañ ci teg mooy waxeer ba am na ko ne sëñ ba waxeer la tax ko fi ndax kala ci gëna sonal moy kanan la kat sëñ bi ñaan na bala nga dem waye ci tet am na ko ko mëna def ko xamne bi wolore la sénégal la dëkk waye ci benen terrain la bokk mais du ko bëgg sëñ touba ñu and ma nga sama ndabot ñu jëgë morta ni di ñëw sénégal ci auto koko lañ dugg fu ñu romb bu ne wa ka rek cheikh mbamb rek ñu bay ko ñu ñëw dugg sénégal wax loola ñu téye ko ñu cité ko sonal ko moom ci beneen téléphone bokk dama def bëgg sëñ Touba dafa daam jël di jooy te loolu marqué na la kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax sëriñ bi moo toll noonu waaye lépp rek ci liggéey bi la su ko defee ñu bàyyi ko mu soufflé tuuti bëssak baye bishu le fa tok waaw kon jëre jëf bokk yi yene ngi ànd ba tey ak Serigne Cheikh na marqué di ko xamne xam xamam dafa màcc jëm ci finance islamique ñu fasiyene waxtaane ko nag ba ñi nga xam ne xamuñu ko woon tey yëngu ci wàllu koom-koom ñu xam ne finance islamique xëy na moo bi xëy na moo ci tubaab waaye nekk na lu yomb loo xam ne dina ñëwal suñu dund ci wàllu utum koppar wala ci wàllu koom-koom. Kon sëñ bi dañuy dellu si rek ci ba tey ci sa parcours ak sa humanité ci li ngay parce que gis nañ ne yow yaay premier sénégalais boo xamee ne bi am na diplôme conseiller auditeur en charia lan mooy rôle conseiller en charia ci local. Non loolu comme ni ma ko waxee rek comme finance islamique ci jàngale l'islam la tënku ci tegtale l'islam la tënku ci ndigal l'islam la tënku ci principe l'islam ci précepte l'islam la tënku kon bu xam rek nu ñuy jëndee ak nu ñuy jaayee nu ñuy wute nu ñuy gagnee donc à tout prix day seet tegtal yi nga xamante ni moom la l'islam bëgg kaaraange bi nga xam ne moom la l'islam bëggal doomu aadama bëggal ko système économique am kon ku xamul ni l'islam di digle ni l'islam di defee ni l'islam xalaat l'islam bëgg presque ci l'islam mi nga xamante bi min ci alquran yàlla daga na la jënd ak jaay waaye dafa alama riba yonente bi fii ci ay kii yu bari nekkat kenn wërta jël alal nit ci lu dul ngir seq jënd del jaay illa an takuna tijaratan kon loolu képp koo xamante ne bi bëgg ngaa doxal loolu seetu loolu war ngaa xam kat lan la l'islam digle lu tax mu digle ko ci buntu yu bari ndax bu tàggee ne lu l'islam digle rek dañu war a xam lu tax waaye nag am na ci yu bari yoo xamante bi mën nañ jam ay tegtal ba mën koo gën a leeral mu xam ndax l'islam du digle yi lenn loo xamante ne bii kat bëggee mbugal nit ki la wala waaye kay xanaa kay bëgg koo sàmm la donc bëgg koo seetu la
bëkk sellal la bëkk doom doom ko xamni ko am ci ko yu bax la ba bañ mëna ag fi nga xamanteni mom la wax legi nga mëna gis lo soxla lool bëgg ko am ci té lool waye nga xamanteni momoko waroko jël nga bako fa lool motax bi spécialisé wu ci lool doon lo xamanteni bi mu ngi ñak ci la am solo jërëjëf señ bi kon xamna né sax question bi ci topone dama koy wëlbati ndax kon buma la déggé kon mu melni sharia kon niñ ko wara appliquer mu melni kon dess na waaw ndax comme lima wax rek surtout ci dëgg la amna sax ño xamné xeyr ñom amuñ galankor yi am ñom te doxaluñ ba nañ ko wara doxali wayé dal ci gattal doxalon nañ ko ay jamono mu mëna nek mën nañ ko doxal ci jamono yi donc mu mëna nek kon nak ñun buñ am complexe tay dam dama lay wax ni ci ahmad bamba ak ñi aji ci mom am nañ vertu am nañ ben jikko ngeenel bo xamanteni bi donc baña complexe ci dara kon ndegam ñun liñ yor dem nañ ba ño xamanteni bi sax bokku ñu diine xemem ko bari ko jëfëndiko kon ñun daw raw ndax ñun ñom xeyna batay dañ ko jëfëndiko ngir xamne ak ñong mëna ci am